xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ginnaaw ba ma Serigne Faye mi nga xam ne moom moo fi nekkoon njiitalu GMI ci jamonoy événement mars 2021 jàpp juin 2023 génnee daal di xamal sénégalais yi liggéey bu am solo ak taxawaay bu takk deri amaloon si di doon jàmmaloog ñu doon manifester te ne li ni mel moom moo sabab ba tey réewu Sénégal di continuer di am gouvernement ndax ne bu takk der yi bàyyindiku woon ba population bi gañe leen kon ne amaana réewu Sénégal foofee lay daal di jógee sax daal di nekk aku pays bu instable. ginnaaw ba kookee waxee li ni mel nag ay journal yu bari dañoo profité woon ci li ni mel daal di wax que ne lu sabab état bu bees bi daal di indemniser famille victime yi daal di bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon takk der yi te ñu amoon ay gaañu-gaañu ci événement mars 2021 yi jàpp événement juin 2023 yi. ginnaaw ba xibaar yooyu tàmbalee jóg ba tàmbale di jur ay débat ci banc public yi Amadou Ba bu Pastef daal dina ci andi ay leeral. Amadou Ba bu Pastef ne ñu tàmbale di jibal ay débat bu ko yóbbu ci ay indemnisation jëmale ko ci ay takk der ci réew mi di Sénégal ne ñooñee ñaar rek moo leen mën a dal benn bi mooy dañoo xamul dara ba dara booloo jeex wala beneen bi yàq rek taxali naa jóg. ne lu sabab lu tax mu wax leen ni mel moom mooy que ne buñ sukkandikoo ci loi 2009/18 di 9 mars 2009 foofee dañoo wax que ne bépp takk der bu nekkee en service bépp tolof-tolof bu ko mënti dal loi bi da koy encadré ci saasi. ne li ni mel nag moom moo sabab bépp takk der buñ boomoon wala bépp takk der buñ gaañoon ci événement mars 2021 yi jàpp juin 2023 ne ci saasi la loi boobee di la daan indemniser soit mu daal di jëm sa famille soit mu daal di jëm ci yow bu fekkee ne dangaa daal di blessé. donc ne débat boobee jarul sax ñu koy daal di jibal ci réew mi di Sénégal ndax ne am na ak loi spécifique bi accompagner takk der yi ci réew mi di Sénégal jëmale ko si buñ leen gaañee te fekk ñu nekk en service wala ñu boom leen te mu fekk leen ñu nekkoon en service. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.